Salut les amis, c'est la high-tech. Tey nag dañuy ñëw déballer benn lu ñuy wax smartwatch maanaam montre connectée wala boog montre intelligente montre boo xamante si ni cherul mi ngi jar rek 20 € c'est-à-dire 13 000 francs CFA. Montre bi nag liñ ci mën a def moo bari tey moom nañu déballer voilà ñu dajji boîte bi. Voilà montre baa ngi nii nekk ci benn mbuus. Voilà benn carton ci lañ ko dugal ci gis nga noonu câble lii câble la USB nga xamante ni moo koy chargé moom ngay dugal ci prise bi wala boog ci sa ordinateur pour nga chargé ko. Voilà ñu xool montre bi ñu dindi ko ci mbuus bi. Voilà montre la boo xamante ni vraiment cherul 13 000 francs cherul trop. Voilà bu noir la man maa choisir noir mais am na doré am na argent. Voilà ànd ak ay der bu dëgër boo xamante ni nekkul der boo xamante ni nii buy gaaw a dagg la wala boog buy gaaw a yàqu. Voilà vraiment mu nekk montre bu rafet ànd ak benn toile boo xam ne moom mooy taf ci kaw. Voilà mi ngi noonu boo bësee mu jox la heure bi. Voilà ànd ak bouton boo xamante ni moom ngay régler ak kubéer nga xamante ni boo ubbee ñu ubbi xool ba xam ne nekk ci biir. Voilà soo ubbee montre bi yaa ngi gisoo batterie bi noonu mooy batterie bi. boo dindee batterie bi da nga gis ne mu ngi day jël carte mémoire man maa ngi def carte mémoire 32 Go te itam day jël puce nga xamante ni puce bi ci mën a woote recevoir ci ay SMS wala envoyer ci ay SMS. Voilà batterie baa ngi noonu nga xam ni kon montre la boo xamante ni vraiment cherul te am na njariñ trop ndax montre intelligente la. Voilà léegi ñu taal xool ba xam. Voilà bouton bi ngay bës ko tuuti nga gis ne kon day tàkk. Voilà smartwatch moom la ñuy wax smartwatch modèle bi nag A1 la. Voilà menu baa ngi noonu gisoo def naa sama puce boo taalee automatiquement rek day connecté ak Bluetooth. Man nag day connecté wu ma ko instant bii moo tax connecté wul mais boo taalee automatiquement rek da nga koy connecté ak sa Bluetooth téléphone nga xamante ni da koy détecté automatique. fekkee mos nga ci connecté aussi nga ñëw bës bouton bi. Voilà nga def bës connecté su ko defee rek day daal di connecté wu ak moom. Appel boo jot day ñëw ci téléphone bi naka noonu tamit message boo jot aussi day ñëw ci téléphone bi. Voilà mën nga lire say message mën nga aussi soo bëggee répondre nga répondre ci sa téléphone. Voilà day am clavier nga tapé ba noppee envoyé. kon montre la boo xamante ni mën nga ci def lu bëree bëri mën nga ci aussi xool say appel en absence wala appel effectué wala appel ému nga xamante ni lépp loo def ci sa appareil mën nga ko gis à partir de sa téléphone. mu ngi ci diglu musique connecté ko ci sa téléphone di diglu musique bu fekkee tamit amoo connexion Bluetooth mën nga diglu musique à partir de carte mémoire bi. Voilà mën nga ci jël fa ay photo. waaw gis nga noonu am na yeneen application yoo xamante ni ñoo ci mel ni réveil wala boog yeneen application kon daal montre bi mi ngi noonu am na solo trop te heure bi macha allah du raté du def dara. Voilà te itam boo ko takkee daf lay jox lu rafet ci sa loxo gisoo noonu gis nga nii yem na ci loxo da ngay tourné xool heure wuy appel déglu musique loolu lépp kon daal montre boobu seeru 13 000 francs la. dinaa jëf lien bi pour ku ko bëgg. mu nekkoon ci la high-tech kon abonnez-vous pour plus de vidéos bu leen fàtte bës j'aime. Ok merci beaucoup.